commentaire naan ku yërëm Adamo bësal j'aime pour am ay m yërëm seen bopp gën ngeen may yërëm de man pare naa ci lépp yërëm seen bopp moo gën ngeen yërëm boos maa ngi lekk ba suur am naa ndeyi xaalis réew naa fu ma neex lay dem sama santé mi ngi cool man maa ngi am wér de di am jàmm de gisoo barki démb damaa feebar sama biir bi di metti 2 heures de temps damay tane nekkaat en forme man maa ngi ci jàmm de yéen a war a xool seen bopp àdduna bul yërëm kenn yàlla moom moo ñu sàkk moom mooy jugé kii day dem àjjana kii day dem safara kii day gudd fan kii day gàtt fan mais baa ngi naan ay ku yërëm Adamo nangam non yërëm leen seen bopp Adamo am na xol de man am naa yërmande am naa lu may bañ sa waay lan ngeen bëgg bàyyi Sénégal muy yàqu duma ko def ku kat sa ndeyam yu ni parle sa ndey lëf ndax iPhone wala ay damay faj sama yaay ma dëgg sa ndey Tambacounda ba Diaobé Kédougou ba Ziguinchor déedéet duma baale loolu da ngeen a kat seen tuunu ndey ku leen wax iPhone ngeen aj ça va papa chéri data baa ngi nii lépp yaay borom dina la neex cëm mu naan la ubbil nga naan nii ngay juutul ngay mel ne wajan di def nii chéri mon bébé nampal lii lépp pour yow la de xoolal data baa ngi nii fëgg mel ne menuisier métallique takk fer yi yéen da ngeen a katt ndeyam ñàkk fayda léegi bu daqaaree seen ndey mu yegg si Adamo ngeen di jooy seen famille di ma woo ñu naan ay Adamo nangam Adamo day yàq jigéen day toroxal jigéen yéen a toroxal seen tuunu ndey jigéen da ngay am ful la ba góor fekk la fa takk sa lëfal ndey katt la nga nàcc deret di génn ñu xam ne kii fees na del sa sargal sa yaay am na jigéen ñoo xamante si nii billaahi seeni goro jëkkër danoo rus seen jëkkër ñoom ñu rus leen bañ leen a gàcceel moo tax ñu téye leen mais xam na ne kenn vertul ñëpp katt nañ seen day yàgg na temps wu 17 ans 16 ans lan xar seen data bi am na ñoo xamante nii koo ci ubbi seen lëf am na lëf yoo xamante si nii sama télé bi écran plat bii nii ngeen di gis nii écran plat bii boo ko ci roofee kala naxa katt ndaye mu installé wu fa mën nañ tee seetaan Champions League li ngeen bëgg dafa yomb bu ngeen jógee naan Adamo dëgg la fi nekk ak yoon man toroxuluma nit bëgguma nit mu bon nee naa leen man ngeen a kattante man miy toog naan leen man damay kattante man damay kattante damay am ay gel yu rafet damay foow ak xale yi fu ne laay dem mais duma envoyé mukk samay kooy jigéen wala may wax ak jigéen di ko enregistré ci appel vidéo yaa ngi dégg wala jigéen gi sax di ma enregistré da ngay xam ñi ngay dugalanteel yow mën nga kattante dafa looy enregistré looy vidéo ñu lay katt ngay vidéo dollil katt ma wooy sa lëfal ndey bu ci Adamo jotee ngeen di jooy di ñapp ndeyam di tuutali bët ku ne di ma woo man ku ma woo ma teppi sa tuunu ndey ku ma woo naan ma kii sunu mbokk la ku xam nga la rawatina ñiy kocc di dugal sama tuunu ndey ne wuti dem leen ngeen lijjanti ko kocc man Instagram laa am ak TikTok comprendre nga ku ma waxul ñëwal ci live bi aw ma ci yow soxla ñiy kocc di dugal dem leen ngeen lijjanti seen lëfal ndey ak kocc ku ma ci bind na ma kocc naan ma koccee sa garasu ndey gëj naa saaga de dafa am yoo xam ne nii sa waay dafa baaxul gaa yi dafa am lu ñaaw en tant que jigéen iPhone nga ŋàppi ndey sa data bi sinap yónnee hamburger 200 nga juutu ñu jox lay koy sa waay dafa am di ngeen bëgg dafa yomb doo leen liggéey doo leen def cottu ndeyam gërëfaas bu génn ngeen ne ko yéen a koy njëkk a am soxla ay cheveux naturels yu yegg si ba ci xottu taat yi eau bu bees yaa koy njëkk a am jiin yaa koy njëkk a am buddi yaa koy njëkk a am dàll bu bees liggéey yoo cottu ndeyam defoo ko
foo jaar juutu wala nga sinap sa lëf li yónnee kat leen seen ndey jigéen ñi nekk Sénégal yépp di def loolu man du ma yërëm doomu aadama ku ma ci message naan ma sama rakk wala sama lii mat wal sa gerasu ndey ba mu mel ne ngooñum xar gëj naa saaga de non gëj naa saaga dama ne woon bàyyi naa saaga wàññi mais li may gis fan yi ak affaire yi ni muy ñëwee sama yaram dafa tàng dafa jeex ci jigéen sama xol moo jeex bala maa dee ñu naan Adamo day wut xaalis ci vues yi seen vues yi lay amee xaalis kan moo fi am xaalis ci ay vidéo man duma fayeeku nit duma wax nit jox ma xaalis pour ma bañ a tas sa vidéo ku fi def lu dul yoon ma daqaar sa ndey man bu ma doon xool xaalis xam nga ne moo gën du fay fii la ma Awa Balde woo ne ma jox la ko ma ne ko kattal sa ndey ak yow ak moo damay daqaar ndeyam man dama dund affaire xaalis loolu da ngeen koy wax Kocc mi moom sitam moom mën naa am dina am xaalis parce que site porno la yor man yoruma site Instagram laa yor ak TikTok du min def nag du ma woo jaay ma xaalis ba ma baal la sama xol bu rafet ak Serigne Babacar Sy ak yërëm la rek mooy tax ma baal la boo ma doon dig ay milliards ci laay gën a mën a teppee sa dajaw ndey dugal ci écran plat bi xanaa yéen xamu leen Adamo man damaa pare man damay liggéey 3000 euros laay fayeeku yaa ngi dégg di am samay business man nekkuma ci affaire u jaaxaan de partout dans le monde fo su ma bëggoon a dem léegi nii du ma waaj damay yegg rek dagg bee départ awma lu may waaj play mu nit pare naa nga naan ma ay vidéo ak ay 200 000 ak am na nag ñu ni bind ñu bëri naan leen man la Adamo damay liggéey ak Adamo wala damay ñooñu dañuy teppi seen dajow ndey Kocc bu dugalee vidéo nit dañuy dem jël numéro bind ko saa sa profil def ci profilu Kocc naan ko man maay Kocc bind na ma ko sax démb naan ma leeralal la ma loolu dun dajaw ndeyam ñooñu ku la ci wax yor naa sa vidéo nee ko publier tuunu ndeyam ba xam fan la koy publier man maa fi nekk man ak Kocc kan moo fi publier ku la bind ne leen damaa yor sa vidéo man la Adamo ne ko mu vocal wala nga ne ko publier dajaw ndeyam ba xam fan la koy dugal fu mu koy dugal xanaa ci tuunu ndeyam la koy dugal il faut ngeen ni yeewu tuuti man duma laaj xaalis soxlawuma xaalisu nit Sénégal laay defar Sénégal laa bëgg mu baax dama bëgg ngeen teppi seen tuunu ndey ñaw seen lëf yi ko ca mënta téye sa data nga dem sa ministre métallique bi mu kat sa lëfal ndey defaral la kànnaaru lëf nga dénk caabi ci sa yaay boo dee day mu ubbi boo dayee ba pare mu tëjaat cottu ndeyam boo dee saw mu ubbi boo sawee ba pare mu tëjaat lëfal ndeyam bu dee da ngaa nekk góor nekk bitim réew Argentine Amérique Europe foo man di nekk bëgg a kat mënoo kattal sa ndey nga dem ci maçon yi ñu abal la bare ak martu seen miiru kër gaa ngi nii fii ngay katt ndeyam bare bi dóor ci martu ba mu def pax nga dugal sa koy bi di dem ak a ñëw moytu lii bañ daa laal sa koy bi di xoos moog lëf benn lan katt leen ndeyam way tey sama yaram neexul de noo gëj naa mel nii de non parce que sama xol moo jeex góor jigéen ñi di kattante fii jigéen ñi di yónnee lëf fii ñi di kattante di filmer seen bopp yéen ñëpp lay massacrer seen dobb ndey ku wax ma xaqandiku sa lëfal ndey fuddan sa taatu yaay doxat sa nopp ndey sur le place sa jobb ndey ku ci am looy appliqué léegi ma wekki sa radiateur ndey katt ndeyam ci autoroute à péage bi aw ma temps waaye non waaye c'est hudda bu ngeen jógee Adamo guddi Adamo bëccëg Adamo lii Adamo moo leen gën a baax gën leen a rafet xol man du ma sinap samay koy man lu ne lay def mais du ma sinap samay koy di ko yónnee wala may katt di vidéo ku am vidéo boobu noonu kattal ndeyam bul ma xaar pourquoi sinap lëf yónnee katt leen seen ndey waay damaa sonn su ngeen jógee di Adamo day xaawi sutura amul yow yaa njëkka ndey bañ a suturaal sa bopp nit da ngay am sutura looy kattante di filmer lan ngay filmer tey waa ji wax na ko ci benn vidéo dangaa gis caméraman bu lay filmer di la jëlal sa xew sa réception ba mu yàgg mu tourné caméra bi di filmer boppam mas ngeen a gis loolu caméraman buy filmer réception ba mu yàgg caméra bi tourné ci moom muy jël boppam looy filmer looy sinap sa lëf kenn du leen respecté
ay jigéen ñu rafet kat seen nday yàq seen vie yéen ba ngeen kattee seen nday seen vie dafa yàq su ngeen yàqee seen vie ba seen vie daqaar ndayam nag Adamo jot ci vidéo yi nga naan Adamo yàq vie wu jàmmoor nit dana ci dee sama yaay dafa feebar dafa am cancer dafa diabète il sent pas bien wala sama papa dafa gaañu sama yaay nangam sa tuunu nday ci loolu laa sonn góor jigéen yeeg ñëpp lay tepp seen dëjëw nday tey du ma yërëm kenn ku am looy appliqué ma jël sama téléphone bi rof ko sa tuunu nday mu doon Sonatel